muy benn programme boo xam ne waa Proval ñoo ko jàppale commune Ndramé Escale Symbiose di ONG di ko ci gunge léegi nag ñu ne woon li ñuy wax balaa ngay wax nañ def nañ waxtaan yaakaar naa moo war a jiitu nit ki tamit pour mu def mbir faw mu jàng ko ba xam ko wala ba xam ca looloo waral tey waa Symbiose nga xam ne suñu partenaire lañ yàgg nañu ak ñun ñëw indi ay techniciens pour jàppale baykat yi pour jëm leen a tàggat ci naka la ñuy bayee ceeb donte kenn ku ci nekk ci ñun wala ci yéen am na lu mu xam ci nu ñuy bayee ceeb kon tey xëy na sax du bésu njàng waaye bésu weccoo la ñoom li ñu xam ñu andi ko yéen li ngeen xam ngeen andi ko ñu boole ko pour rek yëf yi gën a dox yaakaar naa ne loolu moo fi nekk tey seen maanaam seen teewaay monsieur le maire tamit moo ko sakku woon ci ñoom Symbiose nag duñ fi gan ndaxte yaakaar naa ne ku lay jox jiwu di la jàngal noo ko war a bayee kooku bëgg na nga am kon dañuy gërëmaat encore une fois Symbiose au nom de monsieur le maire empêché xam ne tey moom nekku fi di wax ne rek jotaay bi daal jotaayu jàng la jotaayu weccoo la jotaayu sottante xalaat la waaye li ci am solo mooy ñoom ñii Symbiose maanaam en dehors bu weesoo semence bi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko jox ñoo ñu jàppale à 40% ci labour yi ñu nekk di def yaakaar naa yéen ñii nga xam ne yéen a moom tool yi kenn ku ci nekk am na as lëf loo xam ne xam nga ne Symbiose moo ko ci def pour que ñu mun a labourer tool bi waaw ku la mën a dimbale ci jiw nag dimbale la ci nga labourer sa tool tàggat la ba nga xam naka nga war a bayee yaakaar naa kooku jaanam wàcc na li des nag mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo moom lii ñu gën a takku gën a taxaw gën a àndandoo xam ne lii ñun ñoo ko moom commune bu Ndramé Escale moom vallée bii maanaam c'est un don de Dieu yàlla moo ñu ko baaxee su ko defee ñun nañu ànd doon benn bañ ñii di gas ñii di suul nañu ànd te yàlla tax xam ne li fi nekk kenn ku ci nekk soo góobee sa kër ngay yóbbu waaye ñun ñi nga xam ne nag tey ñun ñooy comité bi dañuy tëddee njaaxaanaay ci ñëpp di gunge nit ñi di ànd ak nit ñi ku bëgg a jeng def nii ñu ne dee defal nii ba kenn ku ci nekk li ci sa cër nga jot ko ci. parce que àll bi suuf si domaine national la collectivité locale bi ba mu gisee ne fii mën nañ ko délibérer pour que askan bi mën ci gis seen bopp dañoo oote ci conseil municipal ba ñu délibérer ko wutal ko këyit teg ko ci loxo askan bi du toolu bàyyi kenn du toolu maamu kenn képp ku bokk ci askan bi soxla ko war nga cee mën a jot donc du accaparement c'est juste une délibération boo xam ne c'est la communauté moo ko def à l'endroit des producteurs. et di gërëmaat encore une fois de plus l'ONG Symbiose parce que nag bi dara dul dara ñoom ñoo fi njëkkoon a ñëw fii def fi dara jooju ci la ko ñeneen gisee ñu mel ni Proval ba ñëwaat tey gunge si waat ñu àndaat ak ñoom Symbiose kon franchement li ñuy wax nit ki bu la dimbalee wax ko ne ko jaajëf yàqul dara ci sa diggante ak moom kon Symbiose au nom de monsieur le maire Amady Diop maa ngi leen di gërëm di leen sant te di leen wax ne tamit suñu ànd ak yéen day doog a sax door parce que très sincèrement yéen jig ngeen ñu kon dañ leen ñaan yàlla tamit ngeen yokku seen activité yokku seen programme yokku ba Sénégal yëpp mën a xam kan mooy Symbiose maa ngi tudd Lamine Niang conseiller municipal la je suis le secrétaire du comité de pilotage de la vallée. man maa ngi tudd Babacar Badiane nekk coordonnateur technique fii ci ONG Symbiose tey jii nag ñu ñëwoon dans la vallée de Thiarane Djissé pour une session de formation ci jëm ci les bonnes pratiques agricoles rizicoles maanaam jàngal askanu Thiarane mooy vallée Thiarane boo xam ne dafa ëmb juróom-ñetti dëkk si naka la ñuy waajalee mbay ak bayu ceeb ci gox bi fii. vallée bi maanaam exploitation bi niñ ko tàmbalee njël di ko jëfandikoo nii njëlbeen li dafa neex pour ku bokk Symbiose man ko expliquer parce que contexte vallée bi ñun bi ñu fiy ñëw dañoo fekkoon vallée bi nekk une vallée vierge maanaam kenn du ko jëfandikoo bi ñu ñëwee ñu ñëw fii Thiarane Djissé benn animation war a traverser xur wi dem Kër Laayeen Sakho bi ñu fi jaaree ñu gis lii mu nekk benn manding bi ñu demee ci études yi diagnostic yi ñu doon def muy DIP muy diagnostic institutionnel participatif boo xam ne dañ doon gëstu suñu dugg fii lan moo fi nekk comme ay potentialités environnementaux mais dëkk yi 9 villages yi ñu wër ni yëpp bi ñuy def diagnostic bi leeral nañ ñu am nañ fi xur moo xam ne ni dañ koy seetaan ni mënuñ fa def dara te war na mën a def maraîchage war na def mbayum ceeb
bi ñu fi jaaree gisal ko suñ bopp on a fait un constat def fi Transec indi fi même suñ directeur ñu ñëw gis ko ñu ne lii est-ce que nii lañ ko war a seetaan est-ce que duñ ko valoriser naka noonu ci lañ njëkk a ñëw essayer fi maraîchage xool ne nappe bi ndax sori na wala déet on a essayé de creuser une séane mais malheureusement bi ñu gasee gis nañ ne pour nga mën a jot ndox dafay sori sa déwén sa ñu ne on va essayer avec la riziculture ñu tànn fi ay baykat liggéey ak ñoom vraiment gis ne ceeb bi mënu na fi trop loolu mun naa la wax na la yàgg na yàggul parce que c'était depuis 2012 2013 mais bi ñu demee ba 2014 ñu gis ne am na engouement wax dëgg yàlla ci askan wi jëm ci wàllu mbayum ceeb naka noonu ci la njëkk organiser fii benn visite guidée indi fi même le préfet du département le gouverneur de la région de Kaolack en ce temps-là c'était Sall ñu ñëw fi pour visiter gis na vraiment am na loo xam ne potentialité bu rëy dans le département kon bu ñuy wax ne dañuy xeex autosuffisance alimentaire surtout jëm ci wàllu ceeb gis nañ ne vallée bi ku ko gën a valoriser gox bi en tout cas mën na contribuer ci loolu ñuy politique gu état boobu muy wax ci la Symbiose nag soobu ak ay moyens yu faible am di jàppale ak baykat yi di ci kii ba nga xam ne tey Parerba en partenariat avec Enabal ci projet Parerba Enabal Caritas ñëw fi ànd feek ñun pour aménager fi benn périmètre maraîcher de 15 hectares bu ngeen xoolee de l'autre côté loolu mooy périmètre maraîcher bi mais périmètre maraîcher bi nag li taxoon mu jóg yëpp mooy à côté dañ ne fii xur bi nañ ko valoriser di fi def la production horticole mais de la production rizicole yan nag projet yooyu yëpp ñoom xaj na duñ doon yëngatu nag ñoom ci wàllu mbayum ceeb bi ñu toogee ñëw nañ fi ànd fi ak ay partenaires pour def casiérage manuel maanaam ut ko def maanaam baling yi ngeen gis ñëw nañ fi même organiser fi ay atelier de formation ci naka lañ koy mën a defee ay baling pour mën a garder ndox mi ba nga xam ne yenn variétés yi dinañ fi mën a màggee ba ñor fekk leen fi mais gis nañ ne comme c'était vaste loolu mënuñ ko woon def à main libre ren nag heureusement Proval CV est venu en mai ñëw na jàppale ci collectivité locale bi ne mën na def casiérage 100 hectares mais lii ngeen gis ñu defaale casiérage mun naa la wax na la matagul sax 100 hectares parce que c'est 100 blocs de 50 mètres carrés kon xam nga ne manqué na mais Symbiose nag bi Proval defee lii ba pare Symbiose la mairie bi copté pour mu nekk partenaire de mise en valeur bi mooy comme Symbiose nag moo fi njëlbeenoon di fi def te boobu dara newu fi def nañ aménagement bi nii mairie bi tàllalaat loxo Symbiose ne nañ fi ñëw jàppale pour mun nañ ñu nekk partenaire de mise en valeur bi. waaw boo xoolee tey lii c'est du domaine ressort du domaine national kuy wax nag domaine national da ngay gis ne compétence transférée la te fii li mairie bi amee sens mooy kii vierge la woon vallée vierge la woon maanaam amaguloon occupation anarchique maanaam kenn ñëwagutoon def ko moomee fu boppam. naka noonu nag bi ñu ñëwee ñun ba gis na riziculture kii na mairie nag daf ko délibéré ba nga xam ne nii tey exploitant des villages yi nga xam ne ñoo wër pour mi ñoom ñëpp ko bokk bu ñu defee casiérage yi def délimitation parcellisation yi bi ñu ko defee dañ ko numéroté affecté ko ay individu mais affectation bi nekkul na dañ la ko affecté pour nga moom ko mais dañ la ko affecté pour nga bay ci ceeb campagne bu jotee ñu defaat beneen négociation affecté waat loolu nag moo tax bi ñu ñëwee mairie bi tàllal ñu loxo ñu ñëw fii toog ak monsieur le maire toog ak chef de village yi wër dëkk toog ak acteurs yi laka lañ def mooy dañ ne ñun engagé wu nañ pour jàppale bii comme ñuy partenaire de mise en valeur jàppale leen jëm ci wàllu jiw jàppale leen jëm ci wàllu formation mais jàppale leen jëm ci wàllu labour bi mais seen labour bi ngay gis nii parce que Proval bi mu ñëwee moom dafa def casiérage bi nii mais defutoon labour bi ñu ñëwee nag Symbiose daf ne bépp bénéficiaire ak mairie bi bénéficiaire bi ki moom tool bi ki octroyé parcelle bi mooy def 60% yi Symbiose def 40% par kenn c'est des parcelles individuelles par kenn la mais bu ñu ñëwee nag ba def parcellisation bi tracteurs yi day ñëw labourer ko maanaam bu ñu ne hectare bi 20 000 la maanaam day mel ni Symbiose mooy def 5000 bi kale def 15000 bi ñu demee loolu bi ñu demee mooy hectare bi quoi bu dem moitié hectare bi xam nga c'est moins de ça te fii ku ne moitié hectare nga am léegi nii nag bi ñu ñëwee Symbiose ñoom dañ ne
pour fii mokk day am 2 labour croisé quoi dañ koy galan quoi dañ koy labour di labouraat ko ni galan ko loolu moo tax les 40% de symbiose si les 2 passages dafay nekk une valeur de 1 million de francs CFA la fi symbiose jàppale leen financer leen pour que ñu kii mais loolu ça représente les 40% boo xoolee tey kon soo jëlee tey notre 1 million là nga multiplier ko par 4 dafa mel ni tey 4 millions de francs CFA moom la labour bi coûté ñoom askan wi ñu def les 3 millions ñu def 1 million bi loolu nag boo xoolee tey engagement yi boobu benn la ci woon beneen engagement bi moo doon jàppale ci semence tey on a amené 2 tonnes 1 tonne de Sahel 108 ak 1 tonne de BG 92 léegi beneen engagement bi moo doon la formation tey lañ fi ñëw pour jàppale askan wi fàttali wante rek ci les itinéraires techniques ci riziculture pluviale tey ak variétés yi ñu indi parce que naa la BG 92 c'est des variétés de cycle long 120 jours kon loolu ci lañ bëgg ne waxtaan ak ñoom tey pour ñu def dispersing semence yi gars yi defaale semis yi kon mun naa la wax ne la engagement symbiose yi jëm ci jombal ñu jot ci jiw jëm ci labour bi jëm ci formation yi engagement symbiose boo déggee Sénégal état bi même mu ngi naan la transition agroécologique maanaam même symbiose waxtaan wi yeggoon na fi loolu mais liñ bëgg mooy fii duñ fi def engrais chimique maanaam bëgg nañ fi indi engrais mais de l'engrais organique ah loolu lañ bëgg vraiment appuyer leen pour ñu def ay amendement d'engrais organique pour que au moins ñu am fi ceeb boo xam ne vraiment dana mucc ayib mais nga xam ne duñ ne bio à 100% mais de la riziculture pluviale organique. waaw parce que symbiose aussi balaa mu yegg ci fii depuis 2005 mu ngi ci la production rizicole mu ngi jàppale ay baykat dans tout le département ñuy bay ceeb loolu moo tax mais booy jàppale nit nag jëm ci wàllu bay dañ naan lépp loo xam ne jiwu wa joxut fa rek jogu fa symbiose bi mu demee ba xam ne ceeb bi première difficulté bi mooy la matière végétale muy jiw bi symbiose dafa jàppale benn askan boo xam ne ay baykat yoo xam ne dañoo góorgóorlu ba fes ci mbir mi ñu jàppale leen ñu former benn coopérative des producteurs de semences de riz Nerica boo demee tey seen siège mu ngi Daaru Salaam président bi mu ngi tudd Ousmane Sarr mu ngi dëkk bu ñuy wax Màkka Ñangeen tey ñoom ñooy produire semence yi tey ñoom rek bu ma la waxee tey distribué nañ 64 hectares de semences dont presque mën naa la wax 14 hectares yëpp pré-base la mais yeneen yi nga xam ne tey la reste yëpp c'est des bases pour produire la R1 yeneen yi nag pré-base yi yooyu li nga xam ne nag tey moom la ñuy gën a leeral fii mooy symbiose bi mu déparé pour ñëw fii dafa am nag gunge benn jàppalekat bu ñuy wax PDCVR muy programme de développement de la chaîne de valeur riz boo xam ne tey dañoo ñëw ñoom ne ñoom mën nañu appuyer en semence moo tax tey 1 tonne BG 92 bi ñu fi indi sax loolu PDCVR la bàyyeekoo pour ñu ñëw andil ko askan wi pour ànd ak ñoom tey jëm ci kii beneen bi mooy la semence bi ñuy wax ci jëm ci wàllu Nerica yooyu ma la doon wax jëm ci pré-base bi aussi PDCVR am na lu mu ci appuyer symbiose ci faciliter ko accès bi parce que dañ ko jënd mais booy jënd boo amee njëgit te gisoo liñ lay jaay doo ko kii kon mun nañ la wax ne la fii ci Khour mi am na PDCVR mais am na Proval CVR Proval CVR dafa ñëw faciliter ñu casiérage bi ah symbiose ñëw def mottali aménagement bi ci labour bi mais PDCVR dafa ñëw pour appuyer aussi symbiose ci semence bi pour une quantité de 1 tonne de BG 92. li ma leen di lancer rek mooy lu ñuy wax bu yoon jeexul waaxul du jeex xaj na nag olof Njaay nee na fas lu mu daw ñu làbbali ko mais bu ñu rappeler contexte bi fi ñu njëkkee woon doon jël ay mbaam di leen takk fii tey ñuy wax ay labour ba tey coopérative bi tey machine bee ñuy labourer ñoom ñoo ko moom kon bu ñu demee ba mën a ameel accès jëndal seen bopp machine loolu dañuy gis ne leneen mën na am te am na beneen centre de triage bu nekk fii ci biir dëkk bi centre boo xam ne ëllëg lépp lu ñuy bayee fii mën nañu ko yóbbu foofu weexalee ji ko kon boobu it benn paa la en tout cas li ñu doon jëm ci wàllu semoir bu ñu koy jiyee ci yenn machines yi leen di jàppale pour fii yooyu itam ñu ngi ci kii te je pense que ne l'État du Sénégal aussi ren ci le nouveau gouvernement ñu ngi leen ciy tàllal loxo aussi ñu ñëw même gis lu mel nii parce que ren li ñu bëggoon mooy au moins lii buñ ci yeggee ci cappaandaw ba
une délégation du ministre mais pourquoi pas même le ministre ñëw visiter lii pour gën a xam li nga xam ne tey mu ngi nekk parce que tey la région de Kaolack dañ doon wax bassin arachidier mais léegi il n'est plus le bassin arachidier elle n'est plus le bassin arachidier mais mun naa wax ne tey région Kaolack bassin agricole dañ fiy bay soble bay fi pomme de terre bay fi tous les légumes ba pare dañ fiy bay ceeb mboq dugub ak gerte kon ku ñu tuddee woon gerte tey bëgg nañ nga ñëw ba xam ne réalité bi léegi nekkatuñ bassin arachidier mais bassin agricole la te je pense que ne ñu ngi def appel tey on a invité même l'SDDR parce que mooy premier représentant du ministre dans le département de Nioro le maire au moins pour kii parce que keroog même bi ñu fi ñëwee pour am accès sur les engrais organiques le maire dafa oo directement le responsable du volet engrais organique bi nekk au niveau du ministère pour wax ko li fi nekk pour def commande bi foofu lañ même yaakaaree les engrais organiques lii daal laa amoon pour ñaax askan wi. maa ngi tudd Mbaye Sarr waaw kontaan ci rek di ñaan yàlla mu baax rek ñu fekkee yëpp te muuroo ko ci jàmm ndax day loo xam ne yàgg nañ ko xalaat yàgg nañ ko bëgg mais doole ji yàggutoon ci xam-xam bi yàggutoon ci kon bu ñu demee yàlla dogal ñu indil ñu ko ñoo xam ne ñu ngi jàppale ci liggéey bi ba bañ mën koo jëriñoo dañuy sant suñu biir rek gërëm leen wax dëgg yàlla rafetlu itam nag taxawaay bi waaw suuf bi yomb na ndax niñ ko doon defee dañ ñëpp ko bokk ñu fexe ba ñu bëri bokk ci am ci xëy na bu ñëpp amul itam ñu bëri am nañ ci juróom-ñett dëkk ñoo war village xur bi biñ kii itam biñ ko aménagé ba pare dañ ko partagé dëkk bu nekk la mu war a am mu jot ci dëkk bu ne am na délégué bu ñu fa jël boo xam ne bi ñu jubloo ci liggéey bi dañ ne ko yow comme yaay délégué bi yaay xool participants yi bëgg a bay surtout ñi bëgg a bay nga recensé leen laaj leen cotisation labri bi sa nombre tool jeexee da nga ñëw rencontre ci comité bi delloo sa xaalis ba tax na ci wàllu séddale bi amuñ ci benn jafe-jafe kenn ku ci ne daal képp koo xam ne wane woon nga ne bëgg nga jox nañ la parcelle boo xam ne yaa ko moom te am nañ yéen jox la jiw bi nag moom xaw na am jafe-jafe dafa yéex jafe-jafe gi mooy dafa yéex am na lu fi ne waaye des na matagul waaye nag wax dëgg yàlla ñi ko war a indi itam am nañ ci ñu ngi ciy def ay jéego pour mu mat ba nga xam ne yaakaar nañ ne ñëpp dinañ ji ci jàmm ak salaam parce que ceeb day loo xam ne léegi seer na te yombut te xaalis yombu réew mi neexut man mii nga xam li wax ak yow nii yaakaar naa ne li ma béy ceeb bu ma béyoon daaw lekk naa si ay weer li ci des tam dinaa si lekk ay weer kon bépp béykat bu comme man dama lay digal ngay bay ceeb ndax ceeb moom mooy loo xam ne boo ko béyut lépp loo bay su baaxee ba nga jaay ko ceeb nga koy jëndee di nga jaay ngooñ jënd ceeb nga jaay dugub jënd ceeb di nga jaay gerte jënd ceeb kon soo amee partenaire boo amee foo ko bay am partenaire yu jàppale nga bay ko dama leen di wax ñu góorgóorlu bay ko ba nga xam ne waxuma dootuñu ko jënd mais niñ ci doon sonné daal dina wàññeeku bu baax a baax a baax. Bon, je m'appelle Aliou Faye, agent PDCVR, pour ma représenter PDCRB dans la vallée de Thiarène Gissé. C'est une collaboration avec Symbiose, ça date depuis très longtemps. Waaw parce que boo xoolee ñun ñoo bokk même secteur d'activité bi ñu nekk ñun tous dañuy œuvrer pour l'autosuffisance en riz. PDCVR day œuvrer pour l'autosuffisance en riz, Symbiose aussi day œuvrer pour autosuffisance en riz. C'est pour cela que suñu collaboration nekk loo xam ne lu facile lay doon quoi. Et depuis 2018 PDCVR ak Symbiose fekk naa leen ñu nekk en collaboration donc ça date depuis très longtemps waaw avant même mon arrivée ici. Symbiose moom moo leen waroon a jox je pense 3 tonnes semence fekk na en même temps PDCVR aussi amoon na fi 2 tonnes BG 90 waaw loolu moom c'est déjà disponible na ba pare. lim appel bi ma leen di lancer mooy ñu gën a góorgóorlu ci mbéyum ceeb bi parce que boo xoolee fii nii am na ñoo xam ne gis nañ ci seen bopp boo xoolee waa ji doon expliquer sànq mi ngi wax naan ça fait 5 mois yoo xam ne jëndul ceeb te 5 mois ci kanam aussi du jënd ceeb donc boo xoolee loolu am na importance bu baax a baax waaw te yaakaar naa boo xoolee gars yi diñ ciy sonné rek nga xam ne état bi am na lu mu visé ak am na fu mu misé pour yóbbu ay autosuffisance en riz dans les années à venir waaw donc nañ ci góorgóorlu bu baax a baax maa ngi leen di ñaax daal buñ ci gënoon mënee gën a jàpp naal maanaam buñ ci nekkoon à 50% nañ gën a nekk jàpp si ba à 100% waaw ndax am na njëriñ. Buya Sall Gissé Sadio mbayam ceeb bi dama gis ne mbayam ceeb bi boo ca duggee daf lay indil ay développé parce que coono yi dafa bëri waaye li nii ba mu fi ñëwee rek dañoo gën a am sawarte pour ñu mën a nekk ci tool yi di liggéey ñu mën a am dara ci tool yi
waaw loolu moo ma ci dugal. mbayam ceeb métti na sax waaye nag boo ci gisee sa bopp rek daanaka méttiyaay bi du la métti daal. en tout cas li ma commencé bay ceeb man na ñetti at ba ci ñeenti at. waaw Symbiose moom dañ leen di sant rek di leen gërëm ndax gis nañ ne lépp loo xam ne nii waa Symbiose dugal nañ ci seen loxo avancement kese lañ ciy gis lépp loo xam ne dafay développé réew mi ñoom ci tànk boobu lañ taxaw moo tax ñu gën ci am cawarte ñun tamit pour ñu mën a ànd ak waa Symbiose di liggéey. ñu ngi sant yàlla ak yonent bi rek ndax lii moom yàlla moo ñu ko indil fii rek di ñu ko baaxee tamit moo tax gars yi bu ñu dagg espace yi ñu bugg cee soxla kii dugaat rek ñun tamit ñu mën cee gis suñu bopp fu góor mën a taxaw rek jigéen mën na faa taxaw rek. waaw comme doole la kii yàlla mooy maye waaye nag am xel tamit ak nga mën a défendre sa bopp tamit nekk ci liggéey ngay amal sa bopp tamit loolu tamit daf cee baax trop parce que góor bi bu demee indi tuuti yow tamit bu amalee sa bopp nga indi tuuti bu ngeen dajale rek dafay rafet pour mu baax ci ma bokk jigéen ñi. waaw ñooñu moom dama leen di ñaax rek ndax xam nekk ci kër gi toog foofu di naan sa ataaya di toog foofu uti yoo beneen liggéey loolu moom amul sens li gën a am sens tey buñ waxee nañ liggéey fii ñu amal suñ bopp suñ njëriñu bopp lañ suñ njëriñu doom la suñ njëriñu suñ sët tamit ëllëg kon loolu mën naa koo ñaax suma jigéen ñi ñoom tamit ñu bàyyi xel li nga xam ne dafa ñëw ëllëg ñu sooraale ko ci tey jii ñu mën a liggéey defandaar seen bopp defandaar seen borom kër ak xale yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Amadou Diagne dëkk Kër Layen Sakho di kontaan ci nga xamante ni Symbiose ñëw nañ fii defal ñu formation boo xamante ni formation bu am solo la te mu nekk loo xamante ni mënoon nañu koo jàng ba ay université di sori yoo xam ne xam-xam boo xamante ni pour ñu am ko du yomb mais automatiquement ñoom ñu ngi départ def seen déplacement def seen frais de voyage def seen lépp ñëw di ñu jox xam-xam boo xamante ne alhamdulilah rabbil alamin vraiment jàngee nañ fi loo xamante ni gëm naa ne bu ñu ko pratiquer moom alhamdulilah rabbil alamin parce que war nañu yoon boo xamante ni xam nga li gën a neex mooy ñu lay jàngal bu yomb loo xamante ni da nga koy gën a gaaw a dégg c'est parce que ñoom dañ la ko dessiné xamal la temps des jours lii la waxtu bii lii la waxtu bii lii la laaj waxtu bii lii la laaj daanaka lépp ñu foto la ko defal ko sa téléphone daanaka bu baax yow soo góorgóorlu lu mu néew ne rek pour nga liggéey mën a réussir dafay yomb. waaw c'est parce que formation bi comme ni ñu ko jàngalee nee na ceeb li nga xamante ni pour durant bi li première fois li ko kii mooy sax bu saxee même pas ay 15 jours dafay toj bu tojee mais moment yooyu li gën nag mooy boo ko jiyee rek na nga ko engrais dégg nga su fekkente ne léegi bu tojee dem na ba si kanam dafay ëmb dégg nga si biir ëmb boobu dafay bëgg urée dégg nga su fekkente ne ëmb na day dem ba si kanam dafay meewal bu demee ba si kanam après dafay wayal bu wayalee na finalement après si lay focc soog a mën a am ay doom yoo xamante ni mais bu nekk ne période bi dafa am lu nga xam ne nii mu nga am lu mu lay laaj foofu quoi. rafetlu ko bu baax parce que département bi yëpp xam nañ Symbiose surtout commune Dramé Escale dañ fay ñëw ak doole boo xamante ni lépp loo xamante ni ñoom liñ naan kelaw teew bu rëy jaani mën na koo coow loo xam ne nit ñi mën nañoo ñëw ray ko lépp loo xamante ni ñoom joxuñu ko automatiquement ñu ngi wut ay partenaires yu am solo yu am doole yoo xamante ni ñoom ñu ngi ñëw di ñu ko jàppalee Symbiose daal en tout cas ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax lépp luñ bëgg ñoo xam yàlla na ko yàlla defal. Ndiaga Matar Ndiaye bon ci wàllu site bi man lañ dénk lépp loo xam ne moo jëm ci wàll matériel ak finance bi. waaw sant yàlla Symbiose bon damay faral di wax ne nekkul partenaire boo xam ne gan la ci ñun parce que Symbiose yàgg nañoo liggéey ak moom duut sax fii ci site bu Thiarène Gissé rek mais dañuy liggéey ak moom fii ci commune Dramé Escale ci ay sites yu bari donc mu mel ni donc nekk na partenaire boo xam ne commune Dramé Escale xam nañ ko te mos nañ ko donc tey formation bi aussi gis naa ne ñu ci bëri jëlee nañ ci expérience jëlee nañ ci xam-xam parce que li tax ma wax loolu mooy bu fekkee ne nit ki wan nga ko nan ngay xoolee jiw bu baax wan nga ne ko boo jiyee ceeb bi nangami jour la war a sax wan nga ko ne ko li nga ciy def muy wàll engrais baak yu ni mel heure temps moom nga ko ciy def wan nga ko ne ko ceeb bi kat nangami jour wan ko ak aussi xeetu ceeb yi loolu defe naa ne mbir mu rëy la donc loolu waral daal Symbiose ñu ngi leen di remercier bu baax ci loolu vraiment aussi kontaan nañ ci bu baax a baax daal. defe naa loolu ñoom wax naa leen ko waxati leen ko nee naa leen partenaires yi dañuy gunge rek gunge nag dafa xam fu muy yem donc ñun dañoo war a góorgóorlu ba nga xam ne ëllëg partenaire bi su fi jógee ko ñu mën a wëyal suñu bopp. ñu mën a wéyal suñu bopp googu nag dañuy fexe ba formation yi ñuy defal liñ ñuy jàngal ñu koy xam di ko maîtriser te di ko appliquer
ñu fexe tamit ba kenn ku ci nekk sa tool nga di fa góorgóorlu sa kéem kàttan ba nga xam ne ngay def résultat xam nga tey bu fekkee ne yow résultat bi ngay am bayoo jox kenn da ngay bay yóbbu sa kër. Symbiose partenaire la boo xam ne vraiment mi ngi ñuy dimbale te bu fekkee ne aussi mi ngi ñuy dimbale te yow ndimbal loo xamante ne nii la ngay xam joxoo kenn mais da ngay am muy retourné ci yow loolu donc sant yàlla la kon daal producteur li ma leen wax mooy que ne ñëpp góorgóorlu kenn ku nekk xaar sa tànk tubay fas yéene def résultat lépp loo xam ne ci wàllu ndimbal la ak loo xamante ni ñoom producteurs yi mënaluñ ko seen bopp ñun ñi nga xam ne ñu ngi fi di ànd ak ñoom incha allah danañ fexe ut partenaire bon ñu mel ni Symbiose ak ñeneen ñu mel ni Symbiose bu ko defee ñoom li producteurs yi mënalul seen bopp ñooñu noonu ñëw pour mottali leen ko. man la Amath Thiam nekk président penc bu commune bu Ndramé Escale. xam nga fii ci Waly Thiarène Gissé dafa nekk bërëb boo xam ne nii yàlla dafa dogal ay at yu bari mun naa wax ne depuis 2016 ba léegi Symbiose ànd ak askan bi ci wàllu mbayum ceeb loolu la di dox ba ren itam 2024 nañ ko daan defee rek ñu defee ko nii ren ànd ak producteurs yi ak Symbiose pour former baykat yi ci li nga xam ne nii mooy mbayum ceeb. waaw fii booy xool place la boo xam ne nii potentialité bu am solo pour commune Ndramé Escale léegi ñu am fi 50 hectares yoo xam ne nii dañ ko labouré def ko 50-50 séddale ko li nga xam ne nii mooy producteur léegi nag Symbiose ak li nga xam ne nii mooy la municipalité ak Proval ñoo ànd ci programme bi ñu àndee nag ci programme bi li ngeen fi gis ne yëpp muy aménagement Proval moom moo ko fi def Symbiose indi na semence waaye am nañ benn partenaire tam boo xam ne nii PDC Vert am na semence bu mu joxe itam jaarale ko ci Symbiose ñu andi ko fii muy BG 99. gis ngeen ne yëpp lañ labouré muy 50 hectares yi mais bi nga xamee ne municipalité bi ak producteurs yi toog nañ waxtaan Symbiose na mu daan def at bu nekk rek daf ko defaat mooy appuyer producteurs yi ci wàllu labour bi maanaam hectare bu nekk mu ngi leen appuyer 40% 60% yi producteurs yi ñoo koy def. waaw xam nga am na benn année sax li nga wax noonu dafa am solo le maire lamb poosam ci loo xam ne ni du xaalisu mairie mais xaalisu boppam jëndal leen barbelé bu am solo yaakaar naa tolloon na ci 9000 mètres pour ñu sécuriser parcelles yi waaye nag ndimbal la ci fekk loxol borom loola moom ba ñu ko defee la doon gën a rafet ñoom producteurs yi kenn ku nekk itam am loo def ndax kat ceeb bi ñor fii ñoom baykat yi ñoo koy jëriñoo maire lim ci am rek mooy suma commune def nañ fa tant d'hectares ci ceeb ànd ceeg Symbiose mais producteur bi nekk li nga fi am sa kër nga ko yóbbu jëriñoo ko kon ndimbal daf ci fekk loxol borom kenn ku nekk yaa ngi yore toolu gerte yore toolu dugub te da nga ci def sa kemt lay kattan ba du ruur kon itam nañ nga xam ne nii noonu lañ toppatoo seen tool yooyu nañ fexe def ko ci périmètre bi ba nga xam ne li fiy génn ci ceeb mën na bañ a ruur saa yu nekk daal ñuy bokk di waxtaan di diisoo waaye itam kenn ku nekk ci ay pexeem buñ boolantee suñ doole ñu seet naka la ñuy def ba nga xam ne ni amee woon barbar danañ amaat yeneen barbar yoo xam ne dañ ko fi def pour ngeen koy sécuriser bu loolu amul itam nag kenn ku nekk bu ñëwee ci tool bi bu mu jàpp ne toolam rek mooy toolam mais bu gisee keneen koo xam ne ni sax yaakaar na ne dana am ruur bu am côtéem na fexe dàqal waaw ñu jàppalante daal ci mbir mi bu baax